Noël, ça se fête. Être leader, c'est savoir tout partager avec ses militants. Voilà, en résumé, ce qu'on peut apprendre de ce fête de Noël 2020, où le président de la coalition Ndefrivisque, Pam Ndiaye, lui-même s'est rendu à Djergo Montagne, dans le département de Ribisque, pour communier avec ses différents responsables. Depuis quand les mouvements politiques fêtent le Noël? Qu'est-ce qui explique cette nuit de jeunes garçons et de jeunes filles vers le président Ndiaye? C'était d'entre eux, s'explique sur le micro de Kumbalama TV. Je suis Omar Diouf, coordinateur de la coalition Ndefrivisque. Je suis le président de Pam Ndiaye. Je veux dire que nous sommes venus avec nos responsables, comme que nous sommes venus avec Simbasmi. Je veux dire que nous sommes responsables du quartier Bounay. Sur les 56 quartiers qui sont venus avec nous, nous sommes responsables du quartier Bounay. Pour mëna ñeu représenter quartier bobu lolu motax parce que mesure de barrière lañ doon respecter ndax mass bi motax lolu motax ñu wo quelques personnes rek motax li tay gi bu fekkon du won mass bi fi day fess del wa mais pour respecter li nga xamni tay gi mom moy mesure de barrière yi nga xamni tay gi mom la état bi diglé motax mu démé ni wa mais ci bir lolu téréwul aussi responsable bi ñew nañ waxtaan nañ ci li nga xamni tay ji moy li doxal teungej li nga xamni tay ji moy njariñu teungej motax ñu jël président Pam Ndiaye jidel ko jigen ñep yu nekk ci nord bi presque moitié yep top ci mom ndax teungej dañu am benn lecture bo xamni mom lañu jël lecture bobu nak moy liñu lire muy dañu wara changer xarkanamu teungej likoy changer nak moy lan muy changer ay nit ñu bess ñan la jeune yu bess ay jeune yo xamni yo am ambition pour défar sen gox ñu jël len jital len jeune yoyu nak Pam Ndiaye ci la bok motax ñu and ak mom ñun jeune yep mobiliser derrière lui pour que ñu tabax benen teungej bu bess bo xamni ay domam yi nga xamni tay dañ doon dem fenen buñu len waxé sen dëkk bi ni la mel mu len di metti ñu ñew taxawal sen bop nak pour défar gox bi kon loolu motax ñu ci wo nak ñëpp ci wo ñëpp ni ndaje bi lu ko waral muy xam ngeen yeen ñëpp xam ngeen ni tay le 25 décembre muy bësu Noël ñu am nak ci ko xamni dafa nek ci coalition bi bari nak ay ño xamni bokku ñu diiné ay chrétien yu fi nek mais nak mom dafa organiser ñëw pour and ak mouvement bi pour organiser lo xamni motax ñun ñi yow defé ko kërëm muy Jacqueline ñu koy remercier bu baaxa baax loolu mo waral ndaje bi mais ñi ngi remercier ñep di remercier aussi wa Kumbam Lamb TV ñu ngi leen di remercier bu baaxa baax di rafetlu seen liggéey bi ñi def ci teungej ndax teungej li def ci baax ndax ay domam bu fekke dafa am combat bu ñi mën rek mu am ño xam dañ leen di woné loolu ñoo dañ leen wara jappalé dañ leen wara dolel ba liñu bëgg tay ci sen organe bi yalla defal len ko ndax lolu moy njariñu teungej assalamu alaykum man la may ndjay ma ngi dëkk Rufisque bokk ci coalition and defal Rufisque ñu and ak suñu président Ndiaga Ndjay nek jeune nek xalé dëkk fi ci Rufisque bëgg dëkkam lool nak bëgg dafa Rufisque ñu wax na ñu ñëpp ñu ñoo japp ci jappalé ko pour mu liggéey teungej ndax teungej suñu jafé suñu choone yépp ne xam na ko lu ci melni ay ndox yeek yu kenn xamul ñak ndox yeek canalisation yeek yépp mu nekk suñu miti yo xamantene ni bu dëgg yalla ki dëkk ci dëkk bi donc mo mëna xam tisu dëkk bi mu nekk nak jeune nekk xalé ko bo xamantene ni togul dal di setan dafa ñëw ko defal dëkkam ñu waxtu mi ñun ñepp ñu ñëw japp ci nek ay xalé comme mom pour japp ci liggéey xam nga ku defa suñu dëkk bi may o nak sama mbokk yi jigen ñepp di o suñu yaay suñu papa yi suñu nijaay yi suñu grande sœur yi ñom ñepp ñu ñëw ñu bokk ci liggéey bi defar teungej wa na defar teungej dal mo ñu ñor mm.
maa ngi tudd Ousmane Diop, di chargé de communication de la coalition Ànd Defut Risque. Di sant yàlla ci dynamique bi nga xam ne moom la ñu nekk, fexe ba tëngeej jóg, tëngeej yàgg naa jóg. Waaye yàgg jógoom boobu léeg-léeg day am ay pakkatal, pakkatal yi yàgg lool, ay régime yu bëri jaar fi. Ba tax na nag bu ñu boolee suñuy xalaat ak suñu xol, ñu ne nag jot na ñu ànd defaraat beneen xar tëngeej bu bees. Parce que bu ma déggee ñuy wax la vieille ville, Tandar duñ ko wax la vieille ville, Dakar, la région de Dakar duñ ko wax la vieille ville, la région Gore duñ ko wax la vieille ville, mais pourquoi Rufisque la vieille ville et ça nous fait mal quand même. Et Rufisque a été créé avec l'ensemble de ces trois communes, moy les quatre communes yi nga xam ne c'est la loi 1946 ci lañ créé les quatre communes. Tëngeej boobu nag tey dafa am leneen lu mu soxla, mooy lan? Mooy ñu ko sigil ba tax na ci dynamisme boobu lañu ànd ñun ñëpp, nekk ay jeunes, nekk ay frères, nekk ay parents, nekk ay jarbaat, nekk ay doom, boolandoo unir seen force. Jiital le président Diegue Ndiaye muy un jeune loo xam set, kenn mosu ko dégg ci politique, mosula yore institution bu jëm ci wàllu politique. Donc ñu ne kii vraiment war na ko jar, parce que quand on voit son parcours yëpp amul fenn fuñ ko pointé du doigt, depuis président Fosco Lycée Moderne, depuis président des Fosco ENSUP, École Supérieure Polytechnique bu Dakar, nga xam ne cadre Sénégal yu bëri fa lañ ne, mu nekk fa leader des étudiants, dirigé leen, yàlla dogal mal, nekk ci institution financière bu mag boobu, nekk bokk ci cadre yi, ñëw dëggal boppam, falilaay xamdu wa sukuru, ñun amuñu lu dul itte pour jàppale ko. Di ñaan yàlla ci yoon wi ñu ne yàlla ñu yàlla doolee jàppale. Vraiment kontaan nañ bu baax, ñu ngi li remercié ñëpp. Tey xol yi dafa sedd, tey fi yëpp dafa fees, mag ndaw góor jigéen ñëpp bàyyi seen itte, surtout ajuma sax man moo ma ci frappé, parce que ajuma dafa xat. Mais gis nga nit ñi ba tey kilifa yaa ngi fi, heure bi waroon na leen fekk ci yeneen, mais lépp xam ne dañu war a am ndam, te dañu gëm ne incha allah dañu am ndam. Donc yàlla na yàlla defal lépp. Wasalaamu alaykum wa rahmatullah. Man la Marème, bokk ci coalition ànd defar Rufisque Nord. Tey nag dañoo ñëwoon kër Jacqueline ànd ak président, ñëw def fi suñu benn petit fête rek, waxtaan suñu biir. Mais nag du ñun ñëw, parce que ñi nga xamante ne ñooy responsable rek ñoom ñoo ñëw. Mais dañ leen di ñaan yéen mbokk waa Tëngeej, yéen jeune waa Tëngeej, ngeen ñëw topp ci ginnaaw coalition ànd defar Rufisque, ñu jàppale Ndiaga mu jëm ci kanam, jël maire bi, jàppale ñu, jàppale goxu Tëngeej yëpp, parce que waa Tëngeej sonn nañu lool lool lool. Yow sa yaay liggéey na, sa tumaaram yaay fale Tëngeejeeg koo naale. Comment Jacqueline Gomis, l'initiatrice principale, a acquis ses réponses en masse des responsabilités de la coalition AND Defut Risque? Pour ñu xamante wu loon xamante, waaw tey moom jour boo xam ne bu ma neex la, nee naa mosuma fêté lu mel nii, wante c'est la première fois ma fêté lu mel nii. Maa ngi si sant yàlla, di si sant suñu président Ndiaga. Waaw ñun nag dañoo jóg pour ñun ñëpp, damay ñaan jigéen yi nekk noor ñëpp ñu jóg jàppale Ndiaga te yàlla tax. Parce que nit bëgg nañu am changement daal, loolu moo tax ñun ñu dugg si politique bi. Waaw te dañuy ñaan yàlla yéen jigéen ñëpp, maa ngi leen koy wax, yéen ñëpp jóg leen ngeen jàppale Ndiaga, parce que xale bi soog a door la. Te nit bu soogee door, il faut ñu may ko sens, ñu xool moom lu mu mënee ak lu mu mënewul. Te ñu ngi ñaan yàlla, te yàlla nañu yàlla may yen bu ñu yen. Et le président Diegue Ndiaye, comment ressent-il ces témoignages émus par ci par là? Man la papa Diegue Ndiaye, maa ngi dëkk Rufisque Nord, dëkk quartier bi ñuy wax Sant Diakhoum Diobène, di président mouvement ànd ak defar Rufisque. Maa ngi leen di dalal, di leen jaajëfal, di leen souhaité bienvenue. Depuis 2017 ba léegi dañoo créé suñu mouvement bi,
muy mouvement de développement et social. Waaw ñu nekk ci depuis 2017 au niveau de Sandiaba Dior ba jël Rifisque Nord. Donc biñ ci nekké ba nga xamantene élection locale yi jëkasi na. Donc ñu né ñu gëna avancer pour participer ci élection locale. Parce que gis na né buñ ci participer dinañ gëna mëna am sañ li ñu bëgg pour suñu Rifisque Nord. Ki nga xamantene mom lañu bëgg pour jappalé ko population Rifisque Nord bëss buñu nekkon maire dinañ gëna mëna am sañ bobu ma duggal ci projet coalition bi ma ngi souhaité wa Rifisque particulièrement ma ngi leen souhaité joyeux Noël di leen souhaité bonne et heureuse année 2021 bi ñu dugg mu nekk une année de prospérité. Mu nekk une année de réussite, de santé et beaucoup de réussite. Surtout ci li nga xamantene ñun moom lañu dëgmal mooy projet de massification bi ñu tollu nekk ci di ci liggéey pour Rifisque Nord. Ñu ngi leen koy souhaité di ñaan yàlla mu may ñu ndam ci lii ñu dëgmal. Waaw di ñaan yàlla 2021 bi ñuy dugg mu nekk année de bonheur pour ñun ñëpp, année de réussite et de succès. Waaw man ak ñi ma àndal ñëpp nag yàlla may leen wér gu yaram gudd fan ñu fekkee ko at yu bëri ba 2021 insha allah bu ñu fi yàlla bàyyiwee ñu mën a fêté suñu victoire. Waaw di kontaan ci teewaay yu ñu fi nekk yëpp pratiquement 56 quartier yëpp am nañ fi ay ñu leen fi représenté tey. Quartier yu bëri ñoo ngi fi damay bañ a liw ma juum mais quartier yëpp am nañu représentativité fii si suñu mouvement bi. Te si loolu lañ nekk nag di si gën a liggéey nga xamante ne dinañ mën a matal noor bi yëpp. Waaw nga xamante ne parce que liggéey bi loolu rek la dem waxtaan ak population bi saafonte ak ñoom yee leen ci seen i jafe-jafe yee leen si fi ñu bëgg a dem yee leen que li nga xamante ne moo fi am ba léegi ñun ñooy principal responsable yi. Waaw population bi voté coono gi ñuy dund ñoom ñooy les principal responsables du politiciens yi ñu fal. Parce que ñoom ñoo dul ràññee ñi ñuy fal ak ñi ñu warul fal. Ñoo dul ràññee ki nga xamante ne am na ambition pour liggéeyal leen ak ki nga xamante ne amul ambition pour liggéeyal leen. Loolu nag la population bi war a ràññee. Si loolu nag lañ leen bëgg a sensibiliser pour ñu ràññee bu baax ku nga xamante ne am na ambition pour dem ak ki nga xamante ne dafa retraité ba pare di préparer retraite am. Ki nga xamante ne actuellement day wër ku ko fal mu dem këram préparer retraite am toog jàpp njàmburam. Waaw ñi fi daje ñëpp maa ngi leen gërëm di leen sant bu wér di kontaan seen taxawaay di kontaan si seen taxawaay bu baax a baax. Di leen wax ne gis naa seen engagement gis naa ne ñi ma àndal ba léegi ñuy dem ba suñu mouvement bi ñu koy dégg fu ne si Rifisque ba Ndakaaru ñu ngi dégg mouvement bi. Maa ngi leen ñaanal di leen wax ne nañu continuer nii. Waaw ndam laa ngi nii suñu kanam te yàlla nañ si yàlla bàyyi yàlla may ñu wér gu yaram may ñu fekkee ko année yii di ñëw yëpp. Waaw macha allah.
Damaya, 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 Dama